الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. السلام عليكم ورحمة الله. mbokk ji ak kii taalibe yi nga xam ne bàyyi xel ci Bidaaya TV leen di ziyaare ci tëgg bi leen di jaajëfal ci safoo liggéey bi. tey di guddi fukkeel ak juróom leen jox seen nafila tey doon juróom benn rakkaa bu nekk Faatiha benn yoon, Ishaa benn yoon, Qul huwallaahu ahad fanweer ak juróom. tey di guddi fukkeel ak juróom doon juróom benn rakkaa bu nekk Faatiha benn yoon, Ishaa benn yoon, Qul huwallaahu ahad fanweer ak juróom. su ñu leen ko def des na la jéggal say bakkaar, des na nangu say julli, des na nangu say koor, des na tabax kër gu rëy ci àjjana te bépp ñaawteef bu mas def suñu doon dal ko jéggal. فاز الذين حافظوا على سيام شهد به أغلق باب للإيام. suñu yóbbulu tey jëm ci Badar niñ ko diggee woon des na ko jox juróom-benn fan yoo xam ne ci moom la ñuy wax ndax solo si mu am ci diine islam. fi ñuy njëkkee ci xaswatu Badrin mooy sababu xeex bi. mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu gàddaayee jóge Makka ñëw Madina bis mu yëg waa Makka am nan dégg mooy jox kenn seen alal ngir mu commerce yi ñëw luñ ci am ñu xool luñ ci def moo ay nit ñu dogale ko gëstul ko ba mu wér ngir nag mu mën a jot ci loolu ngir ñi nga xam ne ñoo jóge woon Makka ñëw Madina seen alal juñ fa bàyyi woon loolu mën koo wuutu du ko mate. loolu mooy sababu xeex bi Yonent sallam mu waajee ngir kar dégg bi Abu Sufyaan yónn ku naan Zamzam ngir mu wax waa Makka mu wàggee dafa xotti yéreem ñaas kanamam ngir bëgg wax ne lu rëy la wax bi mu ko defee ñëpp ñu wër ko mooy leen gaaw leen ndax Muhammad jug na ngir kar alal ji ngeen joxoon Abu Sufyaan ngir mu dem commerce yi. képp kuy baam daraja gaaw waaj gu gaaw ñu mën ci tànn Abu Lahab, mën ci tànn Abu Jahil ñi nga xam ne ñoo nekkoon ñi ëppoon daya ñu jug ngir di sàmm ci seen alal jooju. bi ñu jugee ba ci yoon wi Abu Sufyaan bindaat leen leetar ngir ne leen naan wàññeeku ndax sàkk na ci pexe waaye Abu Jahil ñi ko sëriñ bi waxee wax ne turandoo nit day jël ci moom jukk ndax Abu Jahlin bokk na ci li ko lor mooy dagg di turandoo gi mooy ku réer gi tax mu bew ne deer duñ dëpp dañuy jukk dem aar suñu jégg bi ba Muhammad joxe ñu ci abadan faw ko loolu mooy bokk na ci sabab xeex loolu bu subaa insha Allah daan àggale li nga xam ne bokk na ci sabab yi ba ni xare bi jeexee ak ni ci suñ borom kat ne jullit ñi ba mu doon loo xam ne saa bu waxtu wi jotee rek xelu ñëpp ci xaswatu Badr nga jëm di leen ñaanal koor jàmm ci li ngeen jëf. فاز الذين حافظوا على سيام شهد به أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على سيام شهد به أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على سيام شهد به أغلق باب للإيام. يرون أفضل الفتور في القبور وفي القيامة من المنى الكبير شهد خالق الورى لسائمين.
أكبر الله